fukki at ci ren moo leen di delloo ñu kël di leen may seen revue de presse. ñu ànd ceeg El Hadji Ahmed Aïdara. bismillah yore du Macky Sall mi la ak waa këram doy na waa tribune yéene kaay ne marché yi day wàllum séddaleem lekk ga ca wàllum corona ga waaw jàppal ni Mansour Faye mi la day gën nañ koo dugal ne kon ca of dak la ilaha illallah laas Guy Marius Sagna waaw daal dinay dëggal nag ne laale am na diggante Diop Sy ak Mansour Faye tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali dama leen a gis nga Guy Marius Sagna ba mu fa demee waaw nee na ñin lu ñu mënul nangu mooy assemblée nationale ga la nga xam ne foofee la ñuy voté loi day waree nekk nag ab boo xam ne fa la ñuy jalgate kon loi loolee duñu ko nangu article 113 sur règlement intérieur de assemblée nationale waaw dafay tere bépp député boo xam ne kon maanaam yaa ngi ak sa mandat ngay nekk tamit kon ab chef d'entreprise loolee du yoon les ko yéene kaa ne adewul livre bii nga xam ne nag moom la Pape Alé Niang bind ko te université waaw Pape Alé Niang ak Mody Niang la ñu waxoon waaw loolee la ñu wax ba léegi ni lée waaye Cheikh Oumar Anne ba ngay sàkku ci noonu nag 10 milliards la ilaha illallah Pape Alé Niang ne dama ne man rapport bi rek laa jël daal di koy bindaat ci biir livre ba bu dee nag sos daa am waaw xanaa kon rapport ba sos si diffamation il y a c'est le rapport qui est diffamatoire Mody Niang ne man ne ñeme naa cay dóor sama loxo ne wàllum nju ñaaj ak jalgati day dafa am na ci yorinuk université yéene kaa gi ne waaye nguur gi mbaadu dafa bàyyi kon Cheikh Oumar Anne mar di taali parce que procureur day toobeewul Pape Alé Niang dara procureur daal nee na lu tribunal bi wax loolu laa wax way samba boog sobili ne Thierno Alassane Sall day waaw daal dinay daal nag autoroute à péage bi nga xam ni Sénégal mooy buur di bum mi way samba waaw Thierno Alassane Sall ne xanaa xamoo leen ne Gérard Sénac mi lé dafa taxawaayu Namrud mar di taali tolloole boppam ak yàlla waaw Thierno Alassane Sall ne déggoo leen ma de dama ne la Gérard Sénac santu baayam ci boppam la tuddee kon suñu autoroute bi di Sénac sa way samba mbéta doole njabootuk Sénac yi léegi ko yéene kaay ne waaye gis nga Thierno Alassane Sall waaw livre bi nga xam ne maanaam moom la bind day da koo defal publicité ay affiche ci mbedd mi waaw ñu def ci nag mbirum banditisme mbirum wëyu ndax dañu koo peinture saboté kon tabloom yooyee moo taxit moom tamit ci tweet tontu na leen parce que Thierno Alassane Sall xamal na leen ne ndey jo doom ja lii rek day mandargaal waa APR ñoom yan façon nit la ñu Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay waaw ci livre Thierno Alassane Sall bi nee na gis nga lu jëm na ci wàllum ressources naturelles yi secret d'état amu ci ban secret d'état Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne Thierno Alassane Sall ci boppam kon moo nekk ci yoon gindi askanu Sénégal gi nga xam ne ñoom ñoo moom seenu alal di ressources naturelles Mamadou Lamine Diallo yemu ca parce que waaye tekki ji nee na juge d'instruction bi kay ci coowal Petro-Tim bi waaye lii occasion la sax juge bi kay nag may nañ ko buntu ngir mu gën a xóotal kon enquête bi laa la wax ci coowal Petro-Tim ko kay coowal Aliou Sall ak pétrole bi waaw source ané est-ce que xam ngeen ne chinois yi nga xam ne ñoom lañ joxoon nag Ila Touba ña ngay waaj a dem de moo tax nguur gaa ngi wër keneen koo xam ne nag moom la ñuy dénk kon autoroute bi Ila Touba ja waaw milliardaires yi yéen la ñuy waxal Doudou Niagne Diop ci laas waaw nee na xanaa xamoon leen ne entreprise yu bare ci ay tànkutik la ñu ne en faillite mar d'Italie la ilaha illallah te jamono jooje la solo yéene kaay nee na président Macky Sall day mooy kanu Emmanuel Macron tey ji termine yéene kaay ne université d'été kuréel gi njaboote entreprise yu France la Macky Sall kay daa dem ca France ko ke ngir entreprise française yi kon ñu war leen a dekki laat ngénte waa leen libération yéene kaay ne coowal nationalité sénégalaise yi nga xam ne kon dañ ko doon jaay syriens yi ak libanais yi waaw am na lu bees lu ci am de mar d'Italie gendarmerie section de recherche kay def na jaloore de gis nga homme d'affaires marocain bi di Fawd Sow yi teg nañ ko loxo kon ci altine ji moo complice am bi Abdoulaye Agne waaje nag ministère de la justice la doon liggéey waaye daa daw gars yi de ci ay décret présidentiel lañ doon liggéey way samba yéene kaa gi ne te nationalité bi tey 1 million lañ ko doon jaayee way samba enquête yéene kaa ne nit yi nga xam ne dañ leen di rey bakkan yi di rot léegi moom dem na ba dugg ci suñu biir famille laa la wax critique yéene kaa ne dëgg la léegi kay mën a toog di su lumb te déggoo ne kon ni deena bu dul agresseurs yi di suñu biir famille libération yéene kaa ne xoolal ma colonel Mouhamadou Sall mi la dama rey doom te kon te mamel douanier bi waaw xam nga lan la wax gendarme yi nee na leen bu leen xool deretu sama doom ju jigéen ji lee di Mansoura te nag jàpp leen ne dama am liggéey bu bees di ab mission bu bees mooy man colonel dama war a sauver adduna bi boog soobile ak terminer rek kaa ne corona de day waaw ñaari doomu aadama ñoo dee démb waaye mel na ne nag mi ngi wàññeeku de dëgg la l'observateur ne waaye université day am na ay risque de amul ndox mbir mi xam na en tout cas Ndar Géej ak Diourbel ak Thiès waaw pare nañu ngir benn fan ci weeru septembre bi waa Ziguinchor ñoom moom reporté nañ ko aj nañ ko de Ndakaaru ngay jël Diop université danañu xëy direct news ne wàllu njàng meeg njàngale mi ci privé bi day dañu ne dinañu fay weeru avril mai ak juin waaw école privée loolee ñu bëgg a def chantage
la sàcc la nju njaaj la arnaque wala escroquerie naxaate lii lan la en tout cas président Macky Sall day war na cee wax parce que école privée yooyee kon ab ndimbal day jóge ci nguur gi di dem ci ñoom te ndimbal loolee alalu askan wi la évidence yéene kaay de maire Lat Mbengue de Macoumba Diouf waaw plan Sénégal émergent vert bi lée lam ca bëgg daal mooy zéro déchet ca commune am élection commune yi day sur quotidien nee na élection locale yi day parrainage dootu ci am alhamdulilah laas élection locale 2021 yi waaw parrainage ba dëpp na de maa la ko wax te gis nga rapport bi tey jii ci suba danañu ko jébbal nag Famara Ibrahima Sagna le quotidien yéene kaay na dëgg la waxtaan ba juboo dee am na de élection locale yi wàllum parrainage du ci am waaw waaye présidentielle yi di ñëw ak législative yi day mbir maa ngi taxaw foofu leeragul ba léegi de lees di ko yéene kaay ne élection locale yi day juboo ngay commencé di ci am parce que parrainage bi moom dindi nañu ko nañuy falee maire yi nag fi mu nekk ni lée adjoint yi day nañ leen doon falee rek lañ leen di fal mooy conseil municipal yi waaw waaye maire ba moom suffrage universel direct rek nit ñaay fal de la tey mooy yéene kaay ne bu dee élection présidentielle waaw ay borom yi xam-xam day mbirum droit ña ngay avertir de troisième mandat wu Macky Sall bi kay conseil constitutionnel daganal na ko ba pare de maar de Italie parce que nag bu ñu sukkandikoo ci maître Souley Makodou Fall avocat la day ca Paris waaw ak professeur de droit constitutionnel di Babacar Gueye nee na buñ jaaree ci wàllum yoon rek Macky Sall dara tereewu ko mu am troisième mandat de maar de Italie Dakar Times de mandat présidentiel yu bëri yi la ci diwaanu Afrique waaw waaye mbirum jaay doole yi nga xam ne moom la ñuy def ci soppi constitution yi ci lu leen neex kañ lay jeex tribune yéene kaay ne buñ ko jeexalul daal askan wi jeexal ko dëgg la ku wee di laajal ci diwaanu Mali gale ak manifestation yu fa doon am ana IBK fan na mujjee xanaa daaneel nañ ko fii ci Sénégal nag wàllum ger gi def lu la neex te dara du la ca fekk di wàllum impunité jël sag njaboot gi la yow président Macky Sall dugal ci biir état bi dama ni la bagage yi fa daje ingrédients yi daje nañ ngir askan wi ci boobam kon wàcc ci mbedd mi di révolution populaire dañuy fipp de dëgg la waaye ñoom daal nañ def lu leen neex nañuy xam ne rek suul gaz moom du ko teree xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse. waaw kon jéeg a ñëw tey. alaaji de jéeg la. studio bi tey cuuraay la. ma foogoon sax masque la. déedéet. góor ñëw masque rek. ñëw chimère. masque. maa ngi dégg c'est international bi nga ne Laurent Gbagbo daal benn tribunal ca Côte d'Ivoire da koo dindi te doon nañu am yaakaar ne dina présenté wu. ay ñooñam. waaye tribunal bi da koo rejeté sa candidature. moom kay commission bi yor àllu élection yi sax ñoon moom bokkul ci liste yi moom bokk. ci moom déjà moom mënut a sax voté déjà. neewul ci liste yi. nekku fa. kon mbirum Karim ma dikk noonu. waaw kay. mbirum Karim ma dikk. xam nga carte d'identité waaye doo voté. même chose teg doo voté yow voté woo yow voté woo. commission bi yor wàllu élection yi mu retiré turam. xam nga doom ci liste électeur yi xam nga doom tapale. weesuul yow nga jël lu tolloo juróom fukk ci ay milliards. nga ne da ngay defar ay carte d'identité yoo xam ni numérisé yoo xam ni moom ak carte électeur bi ñooy ànd. dégg nga jaratul léegi ñuy def ñaar wala wantaayu ngand yi yow nga bindal ay nit ba pare bind ca ginnaaw ne yow doo voté. ne yow doo voté te yow dañu ne mbir mi dafay ànd xam nga li ma la wax fichier électoral bi kon mbir mi day automatique carte d'identité ba carte électeur ba ñooy ànd ñëpp a jubilé. nga dem ba ci biir am ñenn ñoo xam ne ñoo bindu gannaaw ga nga bindal leen ci ne yow moom doo voté yow moom doo voté yow moom doo voté mais yow moom doo voté moom bu la neexee nga jël carte d'identité Ahmed Aïdara wala Karim Wade bind ca yow moom doo voté ñooñu bu ñu demee ca biir vote ba sonn dee yuuxu bay bëgg a dee seen tur du ne ca fichier ba maanaam foofu ñuy signé boo voté ba pare ñu tamponné la voté. nga signé sa tur nekk ca kayit yooyu nga xam ne président wu bureau de vote ya moom la ñu yor toog ak seeni assesseur yow sa tur ñu ne nekku ca waaye nag tu es reconnu comme sénégalais yow sénégalais nga tu as plus de 18 ans majeur ñor xomm war a bokk ci ñii falaka folli ñu ne la yow doo fal doo folli waa loolu mooy lan loolu moom mooy lan ci code électoral bii 21e siècle 2020
ñu naan la yow diw yow moom bokkoo ca ñee voté d'accord léegi mbir ma jeex ñu ne li dal Karim Wade dal na lu toll 5 junni ci ay nit xëy na danañ leen dugalaat bu ëllëgee waa ñooñu kañ leen di insérer waat. xëy na ak dialogue bu yee ban defaraat fichier. dialogue lan. dialogue bi fi dindi parrainage. waaye ma ne déglu ma expliquer la gis nga ay affaire ay gis nga parrainage ja moom boo bëggee dégg-dëgg gis nga ñi ñu éliminé neex na leen neexu leen doublon képp koo xam ne yaa jiitu moom munoo am doublon ku jiitu ca rang ba boo jëlee pay njëkk a yegsi boo njëkk a yegsi yow munoo am doo am doublon ñi nekk sa ginnaaw kay lañ naan juróom-benni téeméer ci ñi nga indi. ci juróom-benni junni signé nañ fee ci ki la jiitu rek de ki la jiitu mais ki jiitu moom mënul am doublon dégg nga yow dégg nga ko ñu ne déposé bi kañ la altine Mantoulaye bu la ko jaralee 1 semaine avant ngay dem toog déggoo ma de nit ñi ne kii wérul nga ne man rek maa wér nit da ngay xam li nga bëgg nee nañ Malick Gakou bi mu ñëwee indi dossier am moo fa jiitu ñu ne après dafa dem añi ndax mbirum minuit lay commencé mais ñoom teel nañoo ñëw 11h dégg nga ba mu demee ñoom Mimi Touré ñëw ci ginnaawam ba mu ñëwaatee gendarme yi jël chaise jox ñoom Mimi buuxante ba ne fa moom Malick mu jël feuille de présence xotti moo indi woon jafe-jafe yi amoon buntu conseil constitutionnel déggoo ma de lëf bu la jaralee yow dalaa war a jaral gis nga Macky mii man de xam naa ne daal ñun daal suñuy politique. ñun dinañ ko roy ci benn côté bi fulla ak fayda ji xam fa nga bëgg xam fa nga jëm xam la nga bëgg. mu jaral kot. powe déggoo ma de Macky bu ko mbir mi jaralee Macky xoolul ndigal xalif général bu wax ak jàngu bi la yemale sénégalais lambda bi wax ak xaritam la yemale moom bu ne bëgg lii daal moom laa bëgg da cay ngoy ba keroog mbir ma jàll nag mu doog a indi nag ni diw mii sama xarit la sama kilifa la lii ak lii parce que moom dafa xam li mu bëgg. dossier Karim Wade yeeg ñoom Khalifa Sall ak yëpp moom doy na exemple. benn ñaar digganteem ak Ablaye itam ba mu ca nekkee nam ko doxalee doy na exemple. waaye yoru opposition boo xam ni opposition bi yow da ngay toog ba jaa nga ne ñii est-ce que newul ne nguur gi sax lañ gën a jege ndax yow li ngay def yëpp mooy lu neex nguur gi rek la. lu arrangé nguur gi mais bu yàggee ñu ne yow kay donc yow tu travailles pour le nguur kuy def loo xam ni pouvoir bi la arrangé kuy def loo xam ni pouvoir bi rek la neex waa kooku kay yow yaay liggéey pour nguur wala pouvoir boo xam ni amul benn taañaañal marquage à la culotte ñi koy def ak néew sax mooy ñi génnee ci ñoom Thierno Alassane Sall waaw ñooñu ñuy fipp di mer. parce que am na lu leen metti. waaw xëy na ak ñoom Mamadou Lamine Diallo. bu ñu nekkoon peut-être ba tey est-ce que. Guy Marius Sagna. jeex moom daanaan la. jeex na. Guy moom. Constance toog fi nga toog ne man daal ci lii laa ne point. réew moo xam ni Macky Sall war naa bàyyi entreprise yi nga xam ne ci jamonoy Covid ji daanaka ñëpp wàcc nañ ku ci nekk na nga xoolaat sa chiffre d'affaires commencé ko fii nii ci kër gi weer bu njëkku corona bi te lu dañ daan tës ba yàgg ma ne chimère machine mu ne ma amul. amul léegi la gars yi commencé jóg ak relance beeg yooyu amul. da ngay dem tali ba ñëw pip zéro ñëpp toog seen kër. entreprise yi toll foofu ngay dem ñu naan ay entreprise française yi université de Réew MEDEF ñun ay kuréel gu njaboote entreprise yu France du 26 au 27 dama rek. ñun lu suñ yoon ñun ba ñuy def ay invité d'honneur rek ay xawma lan d'honneur yow roppalaan gu la yóbbu sax yow amoo ko ba fi il faut nga jël jet privé. ñoo fonk. sa entreprise yi di suux li fi jot a dox ak néew nii mooy entreprise française yi fi ne moo tax Thierno Alassane Sall li mu wax loolu mooy dëgg ci Gérard Sénac.